siyaarante daara ji ginnaaw càttaangeem di tarangeem ñëpp di sant yàlla ñëpp ñu dalal kenn ci suñu mbokki doom yi moom ba tey mi ngi ci daara ji ku naan Fallou Dieng yenn ci mbokk yi nga xam ne Fallou Dieng muy sunu gan bokk ci ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci daara ji ànd ci liggéey daara ji te jugee ko fi bisimilah dafa ñu bàyyi ko mu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey rafetlu jotaay bi ñu jëlee ñu siyaarante daara bi ñu ngi si kontaan bu baax ñaan yàlla sax am na gën di yokk rek waaw ñu bàyyi waaw Fallou Dieng ginnaaw nuyoo ak siyaar ak présentation ñuy laaj comme yow yaa ngi ci biir daara ji yàlla def jugee boo fi nga bokk ñi nga xamante ne bii ñooy doxal activité daara ji maanaam di jàng fi bu mokkal continuer di fi jàngi ñu lay laaj yéen comme jamono ji programme daara ji nan lay doxe ak yan condition bi waaw maa ngi sant yàlla ci laaj bi te di la gërëm ginnaaw ñu koy suba bi téer dañu ñëw tàmbali jàng alxuraan mooy sa nafar yi li ñuy jël jàng bu ko defee am na si ñoo xam ne nag bind lañuy jàng suba waaye du yàgg nag balaa 9 heures jot ñu tari ko léegi dem jël seen nafare bu ko defee midi bu jotee nag ñu tari suñu nafare dem bindantu bu bindantoo nag bu bindantoo diggante boobu 1 heure dafay jot léegi bu 1 heure jotee ñu dem añi ji daal di ñëwaat 3 heures ñu dalaat si jàng suñu nafare yi tooy yi mooy isi biñ toog ak isi ñu topp yooyu bu ñu ko jàngee takkusaan bu jotee ñu tari dem julli ci takkusaan buñ jullee takkusaan pare buñ ñëwee daal di jàng suñu bind yi jàngee suñu bind yi bu 6 heures ay 30 yooyu jotee ñu tari bu ñu ko taree balaa ñëpp di àggal tasanteeg timis jot parce que dañuy àggal rek timis jot ñu dem julli timis bu ñu paree nag kuréel ay mat ay 20 minutes wala 30 minutes yooyu rek dem reeri ji bu ñu ñëwaatee nag jàng marax gi nag bind bu ñu jàngoon si ngoon bi la ñuy jàngal léegi bu ñu ko jàngee tari jën gi tamit moom la ñuy jàng tari programme bi loolu la gis macha allah tontu bi leer na loolu alhamdulilah léegi xam nga daara dafa am ñett yu mu baaxoo doxee muy liggéey ak jàng ak jaamu yàlla comme lu mel ne tool yi ak njàngu xasida bi lépp ci liggéey bi la bokk comme programme xasida bi am na nu mu baaxoo woon mel ko ci daara ji ba léegi maa ngi ànd ak seen xarit seen mbokku Fallou Dieng macha allah tontu yi leer na nañ waaw wax dëgg yàlla wax na programme bu daara nga gis ne kon daara mooy société bi nga xamante ne bii 24 heures moo ci ëpp lu muy def ay activité benn société boo xamante ne bii 24 heures dina ci liggéey daara waxtu ñu ciy liggéey amul nga xamante ne bii aide de récréation yi da cee néew lool ci 24 heures yi nga xam loolu ci daara rek ñu ko gisee muy waxtu yi ñuy jàng